min ci ligne bi allo allo oui honorable ma ngi lay nuyu yang may deg legui ay ñu def fay ma ngi lay deg legui ndax mën nga delu ci la nga xamanteni xewna fofu ci assemblée ba ligueyu commission yi mujju te soti waaw ma ngi len di gërëm di len sante ñaari commission de ñoo amone tay ministre de la justice mo doon ñew ak ministre de l'environnement waye nak lama gis ci sal ba nga xamne ministre de l'environnement fa kon nek na lo xamni djegina dayo assemblée nationale bi wax deug yalla institution la mérité woko ndax gis na fa ay slifa di fa xex yama fa gis marte borno fontaine li ñuy wax xexu borno fontaine sax moko gëna rafet waaw xexu marte sax moko gëna rafet tay slifa yo xamni ñi nekkon nañu ministre ci rew anti ay ndombo tank yu mat ak ñi nga xamne aussi ñu ngi aspiré am exactement kan ak kan ñoo doon xex hein exactement kan ak kan ñoo doon xex mané bataay rangé la gis assemblée nationale bataay rangé am nga luy bataay rangé di doon gis ci cour récréation ça amato ko wax amato fi bañu daanu ci kaw ministre bi ak ci kay laboratoire lolu ñaaw na bu ñuy wax naan ay assemblée française assemblée li fi sénégal la discours lañ doon xaar ci ñun bi nak ñun ñep on est responsable il faut ñu taxawat xamné assemblée bu fofu kay problème askan bi moñu fa moñu wax askan wa ñu koy yob pour ñu taxaw pour safara seeni ciom taw ci seeni ciom waye du pour ñu nekk fa di xexo ndax ay yo xamné vraiment je yob askan bi fenn ci lima xalaat amna nak problème bi moy wax deug yalla man je suis de la majorité je bima xalaat tay moy ñu ñëw war nañ delo ci suñu xal taxawaat li ñu askan wi jox ñu mëte ko problème bi fi mu joggé ko ci sama gis moy li ñu tej buntu yi tej plainte ne kenn du fa créer groupe parlementaire ma du question wu ay groupe parlementaire PDS problème ba le problème PDS la mom ci biram mais tay ñooñu bu ñu amone fu ñuy wëlbatiko créer sen groupe parlementaire kon taw li du fa am taw li du fa am liñ doon théoriser nak nan dañuy bañ glissement de majorité ba tej buntu ye fenêtre yi fokk naane tay ji mu ngi indi glissement bo xamne buñ ci moytuul ndax li ma fiss ci mbedd bi ñu melni ñu nekk état de siège faut tourner une place de l'indépendance buntu assemblée askari mënu ta dem mënu ta dik glissement de majorité lañ doon bañ waye li glissement de d'institution ba xawma lu mu duuy ñirol waye nañu delo ci xel yi xamne biñu fa yobbu kon honorable taxaw honorable lan nga xalaat ne tay ji buñ ko doxale won xeyna jamm ni ñoy ay da taxaw ak ñimu andal fa da taxaw ak ñimu andal assemblée dox ñu liggey ci liggey li ñuy xaar ci ñom wa xam nga fi mu ne wa nu mu tuddu biir terrestre mo am problème su amé ci biir parti nak nañu ko dem régler ci biir parti ba assemblée ay charte ñoo fay dox parce que ñi taxaw di wax ne commission yi dañu waroon def plénière pour tegg leen ñetti atandi mi ñu ne fa gisuma ñu laaj te ko ñi ma gis commission tay ñi xeex it damay wax dëgg mosuñu daa commission technique ñetti atandi mi ñuy fanaan ci commission technique di fay yellu ña doon xeex tay mosuñu leen waan daan gis plénière rek lañ leen doon gis ñëw parade ba gën xol fedd daa di dem seen yoon waaye dañu daan bàyyi commission technique tay nak comme bëgg nañ régler ay compte politique ñu bëgg jël en otage institution man dal dama bëgg wa PDS nañu dem seen biir régler seen problème bu fekkee ni que ñëlé mënuñu gis seen bopp ci groupe ba nañu fa génn wax ji nak moy bu ñu fa génné loi bi ñu mujjé voter def leen di yobbu ñu dem nekk ci ay non inscrit loolu aussi xam nga problème la te waxoon nañ leen ko man dal wax dëgg yalla kon d'accord ci xel yi taxaw jema xol nu ñuy joxate geud démocratie bi ak nu ñuy joxate geud assemblée nationale kon honorable d'accord ci charte bu mujju bobu non est ci charte bobu waxon na né d'accordu ma ci man charte bi dama ko voté won contre dem bo nekké ci majorité bi charte bi bañ koy attaquer conseil constitutionnel dama ci a bokkon méré nañ ma ci wayé li la ci doon bañ charte bobu bu ñu tay ji tejuloon député yi ci biir groupe parlementaire yi kon tay bu neexoon ñii di fippu ñu dem créer seen groupe parlementaire fële
ñu doxal seen doxal ndax té nak waru ñu ñun législature bi am comme objectif né ben groupe parlementaire du judd ci cété penchement la démocratie bi nak vraiment avancé diñ ci amone ak acquis démocratique yi dañ ko wara sauvegarder man je pense que majorité bi amulon dara lu muy ragal ndax mëno am ba paré yor nguuti di ragal té guddo fenêtre bu safara také ci biir kër gi di nga wax fa xam koy aw kon da ci teunk commission mom muju na bloqué ligé bagul dédé commission ya ma mudi nañu xex ba metti na gamo dañu xorti besta gañi di woranté daanu ci ko ministre ya daanel ministre lolu rafetul waye mudi nañu dem continuer liggéey ba gëreum la liggéey ba boté nañ budget ministre de la justice fofu mom amulon xat xat waye ministre de l'environnement mom tay ji bu ay collaborateurs ak ñafa nekkon lañu so gis xam nañ né lu rafet ci terru penc ndaw rew du lu rafet ci rew mi du lu rafet ci démocratie sénégal té la lu nekk mën na ci am même du spectacle bañu bu di nañ voter budget waye nak ay magum jëm ay kilifa nañ délo ci xel li da ndax Oumar Sarr mom nekkon ci digi xex ba ak yenen député majorité ba ak ñenen ay kilifa lañu ci rew mi gëreum la honorable ay ndombo tank yu maga man ak kon nak nañu delo ci xel yi te xalat askan wi nga xamne mu ngi ci choono yi man de wax deug yalla bama voté bañu tek bureau bi ba paré dama delu sama gox nek ci yenen dossier yo xamne fa lama askan yi do gëreum la sante la parce que man xawma li honorable député lentine ñu lay jajeufal.